di ko ñàkkante ak gars yi. français d'abord. borom micro yi rek lañ jege. voilà. borom téléphone may xaw a borom téléphone may xaw a ñoom am nañu puus. baax na ok aja bismillah. waaw comme ni ngeen ko gisee dara leerul fii dafa mel ni sama gars yi dañu commencé paniquer di lox. mettre en français s'il vous plaît. baa ko mu yëgal ba nga xam ni ñu xaw nañu fa sonal yéen waa Dakar ak yéen ñeneen ñi jàppale xaw leen a bokk ci ay ruq lu bañ kenn xam li am xaw ma moment boobu dañoo bëgg a divertir pour jàllale Assane Diouf wala déet sama xel ñaaw na ci mais bi ci des mooy dama dégg ci États-Unis léegi ne sunu nawle avocat yi fexe nañ ba rocc Assane Diouf teg ko ci procédure ci yoon ba fi nekk Assane Diouf di ñëw kon ñëwatul moo tax ñaari wax am na waaye lu mën a am daal mooy lépp dina leer fii suba ndax dëgg mooy mucc coow li bëri na manipulation bëri waaye lu ko fi jaar Assane moo tukkal la àddina di lu xew lan la dafa rey nit dafa jaay dorog dafa saaga man El Hadj Diouf mii dañ maa saaga ba ma tooy ci temps yaay jàmme ay vidéo ay audio bu ma fenee ne da ngay fen Moustapha Cissé Lo toog na quartier général di ba saaga sosal ma lu nekk ne demee naa sàngar sama jabar sama doomi xam nañ te dana damay violé ay xale jigéen kan laa ma sa violé lu dañu wax ma ko de waaye amul ki benn autorité bu ko ñaaw temps wu yaay jàmme Adama Barrow lu ne la yàlla dégg ci saaga waaye saaga lu taxee man faale wu ma ay saaga ko tey jii nii bu ñu saagaa di wala ay ku mën a doon mais saaga du taxee nit ñi war a fàtte loolu man bi may saaga kenn dafa ci woon importance kenn newutoon saaga dafa ñaaw waaye léegi mu saaga ñeneen rek ñu naan saaga dafa ñaaw waaye xam nga El Hadj Diouf moom du nit xanaa El Hadj Diouf moom du chef de parti ab duñu amul njaboot amul doom amul ay jabar xanaa El Hadj Diouf masul nekk ministre nekkul député fukki at nekkul avocat international ñu di ko saaga di saaga ndeyam même jigéen bi ko doon saaga di saaga ndeyam dañ koy invité ci benn plateau télévision dalal ko journaliste yi ba doon saaga jóge ay Amérique parce que yaay jaame lañ contrôle Adama Barrow moom ku ànd ak moom kenn du la saaga mais El Hadj Diouf mi ni woon day faral yaay jaame dañoo saaga dañ ko saaga ndey chaque jour man it nekk na assemblée plénière yéen fekkee ngeen ko Amine Suzanne Camara bu APR may jël parole dox mu ne ma El Hadj damay tegal sa ndey man na ma ko répété ni mu demee ñu nguufal ko yëpp parce que dafa saaga en tant que député injure publique ci biir assemblée dans l'exercice de mes fonctions kenn wax ko dara ndax APR la bokk gars yi dañu bàyyi naa fekk yi saaga yi Assane Diouf commencé wu ko Amine Suzanne Camara saaga na man tey ci biir assemblée en plein public ak beneen jigéen ak ñeneen ak ñeneen temps wu Adama Barrow lu nekk lañu ma saaga ndey saaga ma bàyyi rekk ma lu nekk Moustapha Cissé Lo mi ni mooy troisième vice-président assemblée président parlement CEDEAO saaga na ma sosal ma comme naan kër sangara ba su ma naan sangara xaw ma nu mel kon nañ bàyyi Assane Diouf lii ñuy mobiliser lan lu Assane Diouf def li Moustapha Cissé Lo def la def li Amine Suzanne Camara def El Hadj Diouf la def taxaw assemblée El Hadj Diouf dinaa tegal sa ndey ñëpp di ko dégg Moustapha Cissé di dégg ne ordonné wu arrestation kii saaga député biir assemblée te doo député saaga yi yaa gën a gaay saaga yi doo préparé moo këpp seen kaw léegi. mais est-ce que am information yi si yeneen 17 yi tax ñëw nañu wala ñëw. intéressé wuñu ma Assane rek la guerrier moom intéressé di ma ñoo ko bàyyi yaane mon frère ki leen intéressé ba ci gars yi. waaw maître nga nekk avocat bu mag Assane Diouf li mu def li mu def États-Unis ndax war nañu ko non kenn du ko àttee fii deful dara Assane lu mu def day ne terroriste la. gars yi dañoo dëgg waaye bàyyi leen ndax dul dëgg bàyyi leen sos ak naafeq Assane fu mu nekkee terroriste daa bokk Boko Haram daa bokk Ansar Dine daa bokk état islamique daa bokk ci taliban yi ah waaye xam nga dëgg nag saaga dëgg métti na waaye man li ma ci neex mooy damay naan saaga ñëpp di dee naa El Hadj Diouf tey c'est bien fait pour lui tey nag à chacun son tour chez le coiffeur. mais ndax état du Sénégal dafa porter plainte contre intéressé wu ma de parce que du ma avocat état bi laaj ko avocat bu porter plainte ku ne yaa xam ki ma intéressé daal mooy Assane héros national et international. ndax lii mën nañ koo jàppee daanu bu métti ci gouvernement bu Sénégal tey ñàkk ñëw Assane. daanuwaat terroriste bi wax Amérique ne ko du terroriste FBI yéen ne ko ci seet nañ ko di du terroriste bu ngeen amee seen affaire bopp yéen la waaye amutoon ay kayit xëy na jublu koo indi waaye du terroriste
FBI mooy traité de terrorisme mais du service immigration Sénégal ba jël Interpol ba yëpp jaxase naan terrorisme te waruñoo rus toog leen ci boobu gars yi. mais bu nee cëpp ci réew mi est-ce que mënuñu koo àtte ci article 80 ne li mu def offense la au chef de l'État. ah xëy na offense dama gisaguma offense bu boobaa ñu xool lan la def man ne offense lañu ma biir assemblée nationale te dañu ma fal 5 ans représentant du peuple sénégalais ma représentant Sénégal yëpp ñu saaga Sénégal yi El Hadj Diouf danaa tegal sa ndey Ahmed Suzanne Camara kenn jàpp ko jëre wala ko génne ko ba ndax affaire la bokk xanaa ko jàpp dag ki dafa am ndey ki amul ndey ah maa ngi fi de man mii dañ maa saaga ba ma tooy boo tax ma mën a defaan nag ku ñu da ngaa saaga nit. mais bu nee cëpp ci réew mi est-ce que bala ngeen ko man dama ko taxaw tudd man Suzanne Camara Cissé Lo beneen jigéen bu ma tudd turam ak ay ñoo xam ne dañoo faraloo Adama Barrow di ma saaga suba ngoon audio vidéo pour El Hadj Diouf. mais est-ce que bu nee cëpp ci réew mi pare ngeen pour am ñu ko taxaw ci wàllu yoon. moo ma fi indi tey aéroport. yow mën nañu xam yéen yéen ak ñan la wala yow kese la. man de maa taxaw ko ak ku bëgg a ñëw sama ginnaaw ànd ak man. mais ñëw na wala ñëwul. xaw ma ci dara nag xëy na ñu nëbbu waaye wiri wiri jaari daal rek maa ngi fay dispositif bi ñu fi teg di bundu xaar. ci wàllu sécurité. waaw loolu affolement la gars yi dañu affolé waaye il faut les comprendre nag sama gars yi dañu affolé tey affolement rek. gis sànq xëccoo nga ak policiers yi ba. xëccoo ma ñoom ñoo bëggoon def loolu noonu ma leen déet abus d'autorité la journaliste bi defal dara nga bëggoon di rap tëj ci benn kiosque jaay doole la te du ma fekkee ku ñuy jaay doole man du ma fekkee injustice mukk bu dee en français. merci merci maître. wala bi saf na doy na sëkk Kamou viens. Non, c'est pas interdit par la loi. On peut même filmer le palais de la République. On peut filmer l'Assemblée nationale. On peut filmer le palais de justice. Ce sont des instructions qui appartiennent aux Sénégalais. Les Sénégalais doivent les connaître. Pour les connaître, il faut les photographier. Il faut les filmer. Comme ça, celui qui habite Fongolimi, celui qui habite Saraya, avec les photos et les images, pourra reconnaître son Assemblée nationale, pourra reconnaître son palais de la République, pourra reconnaître le grand palais de justice, pourra reconnaître l'aéroport international Léopold Sédar Senghor. Aucune loi n'interdit de filmer l'aéroport de Dakar. Mais c'est l'affolement, c'est la gêne qui pousse les gens à faire de l'abus d'autorité. On doit filmer, on doit familiariser les Sénégalais avec leurs institutions. Et l'aéroport n'est même pas une institution. C'est juste un lieu où on embarque, où on débarque. Il n'y a aucune interdiction de filmer l'aéroport. Aucun article de notre code pénal ne dit qu'en filmant l'aéroport ou le port de Dakar, vous tombez sur le coup de la loi pénale. Faux. Mais il faut mettre ça dans l'affolement qui caractérise aujourd'hui la situation. Qu'est-ce qui caractérise la situation? C'est l'affolement. Les autorités sont... Ah, moi je ne sais pas pourquoi. Je ne vois pas de cause d'affolement, mais on s'affole pour rien dans ce pays. On s'affole très vite. On s'énerve très vite. On commet l'abus d'autorité. On pousse les journalistes. On les enferme dans un kiosque de l'aéroport alors qu'ils n'ont rien fait. Mais moi, je mets tout ça sous le compte de l'affolement, de l'énervement. Mais le Sénégal est un pays de droit, qui a des lois. Et filmer l'aéroport n'est pas un délit. Okay. C'est moi qui vous le dis. Ok, maître, vous vous êtes constitué avocat de Assane Diouf d'office. Pas d'office. Qui vous a dit que c'est d'office? Je demande, c'est une question. Jamais. Je me suis constitué régulièrement sur le demande d'Assane Diouf. Pouvez-vous confirmer ou infirmer qu'il est là ou non? Je n'en sais rien parce qu'on ne m'a pas permis de constater ou de vérifier qu'il est descendu de l'avion ou pas. Tout est opaque, tout est obscur. On fait tout pour qu'il n'y ait pas la vérité, pour que ne jaillisse pas la vérité. Je suis là pour chercher la vérité. Je suis à l'aéroport pour accueillir mon client Assane Diouf qui m'a demandé de me confier pour lui. Moi, je ne me suis pas confié d'office. Il ne faut jamais dire ça. Je ne fais pas un buzz. C'est lui qui de tout temps m'a réclamé. Je n'ai pas répondu jusqu'à aujourd'hui. Parce qu'on devait le débarquer à Dakar. Il fallait un avocat pour l'accueillir. Et il a confiance en cet homme, en son avocat, qu'il a chanté sous tous les toits depuis très longtemps, depuis plusieurs jours. Est-ce que j'avais le droit de trahir sa confiance? Et j'ai pris des serments pour défendre même des criminels, des gens qui ont tué des milliers de personnes. Je peux les défendre. Tel est mon serment qui a été tué par Assane Diouf.
Personne. Quelle drogue on a saisi sur lui? Rien du tout. Qu'est-ce qu'il a fait? Même s'il a fait quelque chose, on peut le défendre toujours. Parce que c'est la loi qui permet, c'est la Constitution qui permet de défendre n'importe quelle personne arrêtée. Alors, Assane Diouf, qui me fait confiance, qui dit qu'il m'adore, qui dit qu'il m'aime, qui dit que, sans référence ici, celui qu'il veut comme avocat, avant même d'être arrêté, avant même d'être inquiété, c'est El Hadji Diouf. Est-ce que j'ai le droit, moi, de trahir cette confiance? Non. Parce que c'est mon sang. Ce sang qui circule dans mes veines qui ne me permet pas de trahir la confiance des Sénégalais. Et les Sénégalais le savent. Je les défends toujours. Quelle que soit la situation. Vous avez vu Khalifa Sall? Je ne suis pas de son parti, de son bord. Je ne suis pas de son côté. Ni de sa coalition. Mais je l'ai défendu. Vous avez vu Bamba Fall qu'on avait taxé de terroriste, qu'on avait arrêté pour crime, qui a été tué par Bamba Fall. Je l'ai défendu. Vous avez vu El Hadji défendre le groupe parlementaire d'Aïda Mbodj à l'époque, confisqué par Modou Diagne Fada. Ce n'est pas normal. Tel est moi, mon credo, ma vocation. Je suis fatigué. Je me bats nuit et jour pour combattre l'injustice et défendre le pauvre et le faible. Que les gens ne le veuillent pas, c'est ça El Hadji Diouf. Maître ci wolof rek ndax yow da nga nangu constitué wu nekk avocat kii di Assane Diouf. Assane Diouf daf ma jël kenn man ñëwuma ne damay nekk avocat Assane Diouf. Assane Diouf moo ne ki mu bëgg mu nekk avocat mooy maître El Hadji Diouf. waaw lu koy mën dara. ki ma wóolu mooy El Hadji Diouf. mu ñëw ma daw res. xanaa man nag déggatu ma nekk sëñ Bour Saloum Fouta nag. xanaa deret daw ci sama veine yi nag. xanaa nekk su ne l'avocat des faibles nag. xanaa nekk su ne l'avocat du peuple nag. waaw ku ñu dóor wala ku ñu jaay nga jaay wala nga xalaat kenn. le député du peuple. waaw kooku bu ma xalaatee. ma war a taxaw mu ñëw wax ci gisuma. daneen damaa daw. sa client ñëw na. ah xaw ma ci dara man de boo taxoon ma ñëw pour xam ci dara. jël ko yóbbu këram wala fi nga mën ko yóbbu sakal ko pexe ma taxaw de du am. waaye may ñu ma xam dara dégg na nag Amérique ñu ne ñëwul am na avocat yu xeex ba rocc ko ne warul dem ñu téye ko loolu yàlla na loolu nekk dëgg. amiin amiin ndax nag dëgg mooy mujj doole ma dëgg de doole boo ko pamte waaye dëgg ñëw ak yàlla. rocc ko indi ko jox ko américains yi ak mbokk bi toog bu des Amérique boobaa gars yi sama gars yi duy rus yàlla mën loolu yàlla neen la gars yi dina seede seen xel dama ni fii laa nekk man ñu dema saaga suba ngoon ci temps yaay jàmme ay vidéo ay audio loolu nañu nekk ma ko sama mbokk yëpp mer ma taxaw assemblée nationale ku ñuy wax Ahmed Suzanne Camara APR taxaw ni ma El Hadji Diouf da leen tegal sa ndey maa ko wax nañu dégg saaga yi man dañu ma saaga kenn ci ñoom réagir du même Moustapha Niasse président assemblée si nañ ko wax waaye man bu ñu ma saaga di député représentant tout le peuple sénégalais saaga nañ Sénégal yëpp député du peuple sénégalais fal ma tagoon l'assemblée ñu saaga ma ndey ci kanamu ñëpp télé ak rajo yi ñëpp ni big sans commentaire ndax naa fekk ci réew mi waaw bu ñu saagaa keneen ak ku mën a doon gënoo fort député bi réew mi fal ñëpp daan lii dafa ñaaw saaga El Hadji Diouf assemblée ñaaw Moustapha Cissé Lo toog na quartier général ni dama doxaan ay xel yu jigéen damay naan sàngara dama violé ay jigéen kan laa violé accusation ne signifie pas quand même condamnation ou responsabilité bu dëgg dañ fi accusé ko nekk yonent yàlla Moussa accusé nañ ko yonent yàlla bu ne accusé nañ ko même soxna yonent bi accusé nañ ko fi à tort Moustapha Cissé Lo taxaw na quartier général TFM dama accusé nee na sax damay naan sàngara wax ba sama xam sàngara nu mel saaga nañu man tey ba sonn ci audio yeeg ak vidéo yi ñëpp ne pat waaw man bu ma saagaa ndey yër Sénégal yoon la bu saagaa keneen ñaaw na loolu tax ma jël la dossier bi ak yaakaar gi am ci man bañ may saaga ñëpp dañuy mi temps yaay jamee yaa saaga du taqe ma baale ñi saagatee nañ baale bette woon na loolu temps yaay jamee ba ñu jàppale Adama Barrow saaga ndey El Hadji Diouf rek suba ngoon El Hadji Diouf de li du taqe dafa gëm li ma gëm samay position tey ñi saaga ñu naan lu tax ñu saaga ñoo ñooy kan ñoo ma gën man dañu ma faloon di pourtant may député du peuple fekk ma assemblée saaga ma ndey dama saaga ci audio yi mais ma baale xam ne loolu du dara du ma takk ndax li ñu may waxal du defuma ko du ma Cissé Lo soosal defuma ko sama yoon nekku ci du ma ci mer. tey jii nag ñëw nga fii nee nga sa client wóor la ndax ñëw na wala ñëwul di nga poursuivre dossier bi dès demain. non poursuivre daa dossier bi dès démb. pas demain. depuis le suba liggéey bi dina wéy depuis le 29 maa ngi ci dossier bi. depuis ñu ma ne ma sa waay dañu embarqué nañ ko. maa ngi ci dossier bi amatuma nalaw tey ba ma gën a 2 heures et demi gën a presque du ma nalaw man sama client dem ba jeex
fi ne nii danaa xam fan la nekk maag Amérique dinañ jokkoo ma xam ne dëggantaan ma gis nañ ko en chair en os wala ñuy sóob bu dee dama ñëw fi ñu rawale ko feneen waaye tôt ou tard dina génn xanaa dañ ko séquestré ba xaj doomu jàmbur la dafa am ay droit Sénégalais la moom du Vietnamien mais Vietnamien da am droit biir Sénégal. mais sa client bu ñëwee fii Sénégal lan moo ko mën a fekk. dara tous nada comme dara fekk ci Suzanne Camara bi ma saaga woon day assemblée ak Cissé Lo bi ma saaga bi TFM quartier général maa ngi dem ba kenn tur Assane Diouf man koy digaale. Ok, juste en français. Maître, juste en français. Vous n'avez pas vu, maître, vous n'avez pas vu votre client aujourd'hui. Allez-vous poursuivre le combat pour tout faire pour le revoir demain? Mais non, s'il n'est pas là, je ne peux pas le voir. On me dit qu'il n'est pas arrivé. On a dit qu'un avocat l'a soustrait de l'avion avec une ordonnance. Mais tant mieux qu'il reste donc aux États-Unis. C'est ça le rôle des avocats. Mais s'il vient ici au Sénégal, mais je serai avec lui. Je vais l'assister. Je vais l'encadrer. Parce que moi et la juge, j'étais victime d'injures graves, publiques, devant tous les députés en plénière, avec Suzanne Camara. On ne l'a pas arrêté. J'attends qu'on arrête Assane Diouf. Ce jour-là, on me verra. Merci. Bravo. Oui. kontaan nañ si yow bu baax a baax yaa tax ñu ñëw kontaan nañ bu baax. merci. Gambien yaa ngi wax de. ah maître maître Gambien yaa ngi wax de. monde bi yëpp a wax. monde bi yëpp a wax ah. Ajan transit. non maire. Mana tag. Mau taruh 2 kali. Dale.